Assalamualaikum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi siraan Xarala Academy tey suñu tutoriel dañ ci bëgg waxtaan ci lu am solo mooy naka ngay rechercher Google ak boo rechercher pare naka ngay jariñoo résultat yooyu parce que ñu bari dañuy recherche Google après bu ñu rechercher pare dugg ci benn site seen ordinateur fay wala seen téléphone fay parce que dañoo dugg ci site bu am virus beneen bi tamit am ñoo xam dañuy recherche li ñuy recherche duñ ko mën a gis léegi loolu naka ngay def premièrement mooy da ngay préciser li nga bëgg maanaam yow lan ngay wër ci Google bu dee actualité bu dee image bu dee vidéo xaaral ma la léegi comme par exemple booy da ngay recherche image da ngay ñëw nga def nii image nga def 2 points nii def Sénégal wanda bi mooy première bi léegi boo ko defee site yi mu lay indi yëpp site yu am kii lay doon image rek lay indi gis nga image in photo mu nekk benn astuce bu am solo boo xamante ni fan yi laa si yam mu daal ni woon naa ko partage ak yéen boobee bu njëkk bi bu dee son tamit mën nga bind fii audio wala leneen beneen bis topp mooy langue bi nga recherché da ci am solo parce que gis nañ ni anglais moo ëpp ay résultats léegi nag bu nekkee li ngay recherche yow français nga ko mën a wax léegi nag nga bëgg am résultat yi ci anglais comme par exemple comment ça marche comment intercepter voilà comment intercepter un SMS comme fii nii xam nga mën nga gis résultat yi bëriwul léegi yow am nga benn solution mooy da ngay ñëw Google traduction comme fii nii léegi bu ñëwee comme mi ngi nii français la nga def fii texte bi nga bëgg a recherche comme fii léegi da la koy traduire en anglais mi ngi nii how to intercept an SMS léegi fii résultat yi boo xoolee ñaata la am fii sax mi ngi ñaar 426 000 résultats ñu xool fii ba xam ñu xool buñ ko recherché en anglais ñaata lay nekk gis nga mu nekk 495 000 résultats gis nga 41 secondes 0,41 secondes moo nekk méthode bi nga xamante ni moo si gën a gaaw mooy yow da ngay préciser langue bi ngay recherché léegi comme par exemple ñu def ko beneen langue boo xamante ni populaire na comme russe ok nga def nii léegi nga def recherche voilà léegi bu njëkk moo nekk nii léegi résultat bi boo xamul lii nii lan la si russe mën nga demaat foofu noonu mën nga ñëwaat fii nii comme ni mu ñëwee nii boo xamul li mu wax fii mën nga copier waat texte bi nii nga daal ñëw fii daal ko si coller boo coller fii nga booy traduire da ngay def nii léegi russe français description détaillée du service dalay wax léegi service bi mooy lan ok bu mujj bi mooy booy recherche nga xam ni ngay recherche comme par exemple tey boo ñëwoon nga ni léegi comment intercepter un SMS nga ngay xool léegi da ngay ñëw paramètre bu njëkk bi mooy nga préciser langue bi wax nañ ko sànq beneen bis topp mooy activer save search li day tax bépp lien boo xamante ni dafa am ay virus wala dara wala ay publicité yoo xamante ni mën na yàq sa téléphone dootu si nekk voilà beneen bis topp moo nekk fii nii am na benn outil bu ñu def fii nii mooy ban dëkk comme tey bu doon da nga recherche benn produit wala benn hôtel foo nga def Sénégal parce que Sénégal nga nekk bu dee tamit langue man bul neex nga def français bul neex tamit ban date 24 heures bu dee ni hôtel bi nga soxla dans 24 heures nga ko soxla mën nga def moins de 24 heures wala tamit tous les résultats mot à mot voilà mbokk yi doon seetaan Xarala Academy tey lii moo nekkoon suñu astuce ak truc ci Windows ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci